ñoom kële Siteu code de popularité bi ñoom Reug Reug code de popularité bi ñu am ci làmb ji ba tax promoteur yëpp sawar ci tëgg seen làmb ndax da leen di leer ne danañ bëri ay supporters yu ñëw seetaan si Ousmane Sonko foofu la toll ci Sénégal waaw ku ko jël sa télé audience moom te je défie qui que ce soit dans l'espace public privé comme politique du Sénégal ñu def ak direct ak yow à côté ñu teg Ousmane Sonko def direct ak moom ak télé bu mu mën a doon nag ah wala sax bul wax sax télé danga naan sax site bu mu mën a doon ñu teg Ousmane Sonko ci site boobu jox la yow RTS nga xam ne c'est suivi partout dans le monde li ma la mën a waatal mooy Ousmane Sonko daf lay ruiner daf day wane sa impopularité daf koy wane ba nga xam ne yow di nga xam ne nit ñi suivre la waaw ba nga jaaxlee sa télé am problème waa TFM di la bëgg a rey presque jël sa nit ñi commencé di la bëgg a éliminer ah nga jógee ci élection perte demoo fenn ah parce que li tax nit ñi wedd la mooy mënoo woote gëm sa bopp bëgg a dem di allier ak Idriss Seck mënul nekk nit ki da ngay cohérent nañu cohérent ci li ñuy def bu ñu seetul nit ñi tamit nañ seet yàlla boo seetul yàlla yi nga seet sa njaboot ndax di nga am ay doom yoo xam ne ils sont conscients lépp luy xew ci àdduna bi xam nañ ko donc boo rusut nit ñi nga rus yàlla boo rusut yàlla nga rus say doom am na wax yoo xam ne nii vraiment dangay doo def lu may sànni discrédit si sa personne ñàkk sa bopp fayda dangay ridicule yow Ousmane Sonko mënu leen a bokk Ousmane Sonko xaaral rek élection ñëw mu wax ba élection yi jeexee mu dem yoon non il est présent il est sur le terrain tout le temps mi ngi gëstu parce que li tax mu jaaxal leen mooy moom il ne fait pas de politique de tâtonnage et de taf yëngal et de naxa sa xandal déedéet dafa yor ay éléments yu solide yoo xam ne secteur bu ñu dugg lépp lu fay anomalie mën nañ ko détecter ñu koy defal ay dossier complet booleeg moom li muy gëstu mu di ko ñëw di ko teg ci table bi di leen ko wax ndax bu ñu toogee ba directeur LONASE la Sénégal yi Sakho que je connaissais avant muy rallier le Macky yow da nga ne Sonko li muy wax c'est pas les bons chiffres d'accord Sonko ñëw ne la man chiffres yi may yor du chiffre yu ma préfabriqué ci dossier officiel yu LONASE laa ko jëlee dossier yi Sonko di wax lu mu la wax rek dafa dem ci site yi ministère yi wala direction yi site kii dossier yi nga xam ne c'est public ñu publier ko moom lay jël di ko càmbar Sonko amul temps parce que moom buy demee bay avancer ci politique dossier bu muy dugg dafa war a xam lan moo ne ci dossier bi léegi nag ñaar moo mën a am yow Lassana Gagny DG LONASE benn ngeen falsifier documents yi wala moom 2000 septembre je pense septembre bu ma juum loolu wax 2019 loolu yàggul même pas 1 an wala bu ko matee ci rayam dossier yi ngeen dugal ci site LONASE bi dossier yooyu la dem jël ko càmbar ko gis la ngeen ca def léegi nag diggante boobu bu fekkee yéen da ngeen a def leneen loo xam ne publié wu leen ko ça veut dire que manquement bi ci yéen la parce que bu fekkee ne yow da nga jël dossier officiel lu jëm ci wàllu mbënd mi nga ne def naa ci nangam dem ba ci biir nga ne non du 40 milliards 80 milliards la ça veut dire que yow 80 yeneen 40 milliards yi bu Sonko waxutoon kenn du ko xam moo tax ma ne leen même quand vous mentez vous êtes nul même naxaate sax mënu leen ko parce que vous êtes tellement incompétent que mënu leen sax a naxaate parce que day leer yow mënoo wax kii ne si site bi dossier yi ma yor si sa site laa ko jëlee site LONASE moom la jëlee dossier bi mu yor ñu def ca 40 et quelques milliards nga wëlbati ko dem ci télé bi ne non 80 milliards alors ça veut dire que yow bu Sonko waxutoon yeneen 40 milliards yi kenn du ko xam naroo ko woon a publier
nga wëlbati ko na ko léegi da ngay ñëw moo wax dossier yi nga yor juste kon ça veut dire que yéen vous ne faites pas du sérieux parce que bala ngay def rapport officiel di ko def ci ce site da ngay xaar ba li nga liggéey pare parce que yow il paraît que da waroon ngaa def plus de 200 milliards je pense bala ngay def rapport di ko publier donc d'accord naa sax nga def rapport chaque semestriel chaque 6 mois nga def sa rapport mais da ngay ajourner boo defee sa rapport 6 mois passé da war ngaa génnaat beneen rapport bu date ba jotee parce que ñu ngi ci septembre bu dee septembre la woon ñu ngi ci septembre kon war nga mën a ajourner waat dossier bi ne kat 6 mois yi passé lii lañ ci def 6 mois yi lii lañ ci def mais li ma biir ba biir mooy bu Sonko waxatoon lii nga édifié lii nga wax Sénégal yi doo ko wax. léegi nag waa APR yi comme ñoom xool nañ gauche droite gisuñu fenn fu ñu mën a jaar booy bi ni ñuy def mooy di xaar kenn ku wax ci moom rek benn affaire ñoom it ñu profité ci. gis naa dernièrement certains gars de l'APR ñu nekk ci réseaux sociaux yi naan waaw Bougane nii yéen kañ ngeen ànd ak Bougane ñoom daal ku wax lu bon Sonko rek yow yaay le bon sénégalais même bu fekkee sax ànd leen woon démb yow l'essentiel na nga attaqué Sonko rek te nag naa leen xamal leen de Ousmane Sonko ku koy attaqué na nga ko attaqué ci dëgg parce que gis nga koo xam ne dafa taxaw ci dëgg yàlla lay àndal te yàlla buggul naafeq buggul ñoo xam ne nii dañuy rambaaj di wax lu dëgg boo xamoon li yàlla wax ci aw fen di nga bàyyi sosal nit ki waaw Ousmane Sonko lu mu leen di wax rek day dem ci site yi moo xam ministère la moo xam lu mu mën a doon mu xool dossier même affaire yi assemblée nationale bi sax bi nga tax ñi raje ko ci site ministère des finances la dem jël dossier bi ministre des finances wax ne assemblée nationale député yi dañoo amee temps ci wàll fisc bi mu génne ko wax ko ñu ne non dangaa divulguer secret professionnel non sama gars yi nag yéen kon kay nañ bàyyi di publier léegi ci site yi nañ bàyyi léegi ministres yeeg di kii nañ bàyyi di def benn rapport di ko def ci site yi parce que bu fekkee yow ministère des finances moom moo wax ne assemblée nationale dafa ameel xaalis ay taxes ci état bi fay ñu taxe Ousmane Sonko jël dossier boobu ne leen waa assemblée duñ fay taxe dañoo war a fay taxe ñu ne non dafa divulguer secret professionnel gis nga ku dee ak sa bàmmeel politique bii koo ci mën a àndal it day wàcc muy Ousmane Sonko muy Macky Sall Abdoulaye Wade lu mu fi déggul amul façon tàgg bu ne tàgg nañ ko ana mu tey c'est fini Macky Sall mi lu ne nit ñaa ngi koy préfabriquer di ko tàggee ñooñu ñëpp nag di la wax yenn wax yi seen njariñ rek moo leen fa baax bés bu njariñ li jeexee ñoom ñooy njëkk a taxaw fële naan Ousmane Sonko baax moo gore waaw doomi Casamance utal ko ak wëñ te naan Macky Sall baaxul defu fi dara mosu fee liggéey commencé di la xeex yow mi nga xam ne Abdoulaye Wade lu mu deful ci teranga ci Sénégal defal ko nit ñi amul anamu tey ñëpp ko woon gannaaw waxatuñ sax ay waxam te ba ci Macky Sall nii bu nekkee Macky grâce à Abdoulaye Wade la gannaaw yàlla Abdoulaye Wade moo ko fekk ci biir mbooloo mi seppi ko dugal teg ko ci wetam jox ko fonction yëpp moo tax Macky Sall am tey crédibilité bu mu amoon bi muy jël élection yi en 2012 donc je pense que Ousmane Sonko da ngeen ko war a jàppale parce que li tax ngeen war koo jàppale mooy lu jub lay woote te lu jub boo ci nekkee dara jomb la xanaa xamoo ñi nga xam ne tax gëmuñ seen bopp sax dañuy yaakaar ne bu ñu dëngalu duñu am dara xamuñ ne mën ngaa jubal te am dara ku mel ne Bougane Gueye Dany nga xam ne yow jëndee fukk jaay jëndee juróom jaayee fukk wala jëndee ñaar fukk jaayee téeméer noonu nga def ba am li nga am kooku yow war ngaa xas Sonko Ousmane Sonko mi rayante jàng ba dugg impôt et domaine liggéey fa liggéey exceptionnel ndax jusqu'à preuve du contraire génne la guñ ko benn dossier boo xam ne ni mu ko géré baaxul dàquñ ko parce que il est incompétent de kenn dàq ko parce que il est incompétent dañ ko dàq ngir politique a tax ñu dàq ko te gis nañ ni yàlla def nga dàq nit ki mu wala di ko nekk le député du peuple
nga dàq nit ki mu wëlbatiku moom rek la ñuy déglu Macky Sall de boo ko tegoon tey jii mu toog Ousmane Sonko toog muy wax waxi Macky Sall kenn du ko déglu Ousmane Sonko moo waxuñ ne moo fi gën moo fi ëpp compétence moo fi mën déedéet dañ ne jusqu'à présent képp ñiy toog di mbépp ci politique bi yépp Ousmane Sonko leen gën a jub ci gis-gis ñun en tant que les Sénégalais lambda suñu gis-gis ndax ñoom ñëpp topp nañ leen Bougane Gueye Dany ñi muy liggéey loolu sax fay leen fay gu baax bala ngay laax jaay nga laax lekk bala ngay dem di jaay jomba ñaaw di naan maa def lii ñi ngay employé ñuy ñaq di la dugal alal ci sa poos ñooñu nga war a njëkk a satisfaire ba pare moo wax muy génn naan ku ñu woo pour nga joxe boobu joxewul da ngay wax sëñ bi géwél nga de am nga déggu géwél waaye di nga fekk géer yu amul dégg yow loo wax xam nañ ko affaire malin yi ngay def nga war a ba di muus lu yow kenn ba élection yi jàllee ba léegi kenn déggu la kenn gisu la kenn déggu la kenn gisu la nga toog ba tey mën na am nga ne xaaral ma yow dajale samay journaliste ak samay télé dem fa wane sama bopp li ngeen di def yàlla sax daf leen di jéppi parce que defu leen ko te yàlla tax Ousmane Sonko nag mënu leen ko déstabiliser ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo jël Ousmane Sonko xóoyal ko ci kaas naan ko ci seen yaram la nekk seeni deret fa la nekk du loo xam ne nii da ngay def lavage de cerveau déedéet ci yaram bi la ne bu Ousmane Sonko waxee rek deret ji day yëngu bu yëngoo dootuñu dégg dootuñu gis kenn te loolu li tax nag mu am mooy dafa seet yàlla ci li muy def yàlla fayee ko loolu xanaa xamoo boo nekkalee yàlla rek yàlla nekkal la soo nekkalee yàlla ci jaam yi yéene leen jàmm di wax dëgg di def dëgg yàlla day jël jaam yi def ko ci def leen jël sa jël la def la ci xolu jaam yi kenn du ko mën a bañ gis nga képp ku ko ci jéem a xeex di nga daanu Bougane conseil bi ma lay jox mooy su fekkee ne bëgg nga am avenir bu baax Ousmane Sonko moom boo ko mënta jàppale bàyyi ko soo ko mënta jàppale ba ko képp ku ko ci mënta jàppale rek ngir li mu bëggal Sénégal mu def ko bàyyi ko parce que boo jàkkaarloo moom yaakaar ne danga koo bëgg a yàq yàlla ngay jàkkaarloo parce que yàlla dëgg la bëgg Ousmane Sonko amul xaalis bi muy joxe parce que loolu sax même bu ko amoon sax loolu du bokkul ci politique am loolu du façon de faire am et puis loolu état moo ko war a jox def 750 milliards lañ déclaré ne moom lañ def ci mbënd mi ba Macky Sall na en 4 ans réglé naa mbënd mi mbënd amatul xaalis boobu bu fekkee dañ ko denc quelque part nañ ko génne jox ko population bi et puis population bi soxlawuñ ceeb ak diwlin soxlawuñ moto pompe à chaque année déedéet xam nga li ñu soxla nga defaral leen assainissement bu baax boobu dootuñu soxla di xaar ku leen indi moto pompe pour ñu mën a ŋàcc ndox mi ci seen kër loolu lañ soxla mais soxlawuñ ceeb ak diwlin ndax xam nañ ne bu ngeen leen ko joxee tey du ngeen leen ko jox suba population boobu ñi ngi woon foofu Kër Massar ñi ngi fi woon at yi passé ñi ngi fi woon di am ay difficulté nga di leen romb ak say 4x4 di gis ne ñii ñi ngi ci ay difficulté mosoo faa dem yóbbu fa dara toog ba problème am nga soog a dem di wane wu naan man maa def lii avec quel argent bi nga xam ne nii yow ñooñu population boobu noonu bokk nañ ci ñi nga arnaqué pour am alal ji nga am parce que jooni yaakaar naa boo demee Kër Massar fekk ko fa loolu lan la business la booy doxal ci kaw Sénégalais yi ak yeneen Ousmane Sonko faalewul télévision yi xam nga lu tax parce que moom dañ koy suivre day indi public yéen a ko war a fay sax mu ñëw di def ci émission seen télé yi da ngeen ko war a fay muy ñëw di def émission seen télé yi ngir ngeen am audience avec les nouvelles technologies kenn dootul neexal benn journaliste te Bougane bu fekkee dangaa jàpp ne yow mën nga invité sa télé Ousmane Sonko tax na nga war koo mën a contrôler comme ni ñuy contrôler sa fas di ko takk ko saret bu fekkee yaakaar nga ne mën nga koo takk saret juum nga Ousmane Sonko du ku ñuy ébranler Ousmane Sonko kenn mënu ko déstabiliser
jarul ngeen sonn mentalement il est prêt mënu leen ko déstabiliser mënu leen ko minimiser mënu leen ko suufeel jarul ngeen sonn du ngeen ko maîtriser c'est un lion indomptable kenn mënu ko dompter comme Macky Sall la mi yor ay 4000 milliards la Ousmane Sonko faalewul waxuma la ay espèce de Bougane Gueye Dany raté nga nag train bi parce que bu mënoon nga bokk ci histoire bokk ci bu ëllëgee bu ñuy nettali ñu ne Bougane de bokk na ci jeunes yi nga xam ne vraiment ils ont tout fait pour que le président Ousmane Sonko arrive au pouvoir ak moyen médiatique bi nga am su fekkoon coaliser nga ak Ousmane Sonko waxatuñ ko mais bu fekkee da ngay jéem a def ay calcul politique boo deful ndànk 1 milliard yi la Macky Sall di jox dana la xañ 10 milliards yi nga war a am ëllëg ñun nag xam ne li tax ngay def lii parce que dañ ne oto bi ci kanam rek la ñuy corné Ousmane Sonko boo waxul ci moom kenn du la faale keneen koo mën di wax gars yi duñ la déglu parce que xam ne ñooñu ñëpp mburu foofu ko fari ñooñu ñëpp boo leen dugalee ci saak benn la ñooñu sénégalais yi dañoo màndi ci ñooñu Ousmane Sonko la ñu wax ndax mooy wax li nekk ci bopp nit ñi sama classe bi nga xam ne yenn yi mënuñu ko wax Ousmane Sonko moo leen koy waxal moom mooy nekk ci kanamu néew di doole yi nekk seen avocat di leen défendre moo tax tout le monde tire sur lui et puis xam nañ ne Ousmane Sonko bu faloo ay partage di gâteau moom jeex na c'est fini amatul fii rek ngay xamee ne ñii gëmuñu dara parce que ñàkk gëm dara weesul nga gis kii ne la kaay ñu ànd ci dëgg nga ne déedéet kii baaxul kii day fen kii nii kii naa bëgg ne yow mi doon xeex keneen ki démb naan kii lim liggéey baaxul nga ne xaaral foofu moo baax xaaral ma dem foofu il faut être cohérent mënoo di xeex système bi ba pare di ànd ak ñi nga xam ne ñoo ne di soutenir koo xam ne moom il est au cœur du système kooku moom boo génnee ci moom système day jeex mooy système donc je pense que foofu nga njëkk a defee erreur yow ak capitaine Dièye fa ngeen njëkk a daanoo mooy fa ngeen demee soutenir Idrissa Seck waaw parce que mënoo ne da ngay xeex yaa ak Ousmane Sonko da ngeen a bokk idéologie ba nga woo ko ci sa meeting pour mu ñëw wax ci sa meeting ba pare nga wëlbatiku jaar ci suuf dem di jàppale Idrissa Seck c'est incroyable Sénégal nit ñi jéem a essayer cohérent tuuti sax yow boo rusul yàlla boo rusul nit ñi nga rus yàlla boo rusul yàlla nga rus sa njaboot sax ñi nga xam ne dañ la estimé woon jox la cër nga rus leen mais mënoo wax ne lii baaxul tey bu subaa nga ne baax na mënul nekk Ousmane Sonko il est toujours dans sa logique bi mooy man li ma gëm mooy réew kenn du ko yor ci ay tappale ay taf yëngal kenn du ko yoree réew dañ koy yor ci dëgg teg secteur yépp ci dëgg moo xam justice la moo xam fu mu mën a doon na nekk ci dëgg su ma Samba Ndiaye tooñee ñu teg ko ci dëgg bu amee dëgg ñu jox ko dëggam bu baadoola bu mel ni man sàccee ginaar nañ ma tëj waaye bu Alaaji Gaye sàccee ay milliards yi tamit moom yaakaar normalement penam sax moo war a gën a lourd que sama pen loolu la Ousmane Sonko woote ne sénégalais yépp ñëw leen ñu doxal dëgg ñu teg réew mi ci dëgg léegi nag ñi nga xam ne nii nag amuñ loolu arrangé wu leen dañuy bëgg a gëmloo nit ñi ne kii waaw dafa mën a fen li muy wax taxawul li muy wax mënta nekk ñun moom ñëpp a yem def na lii yow def na lii def na laa goo xam ne yow doo génn kenn depuis 2016 ba léegi ñaata at amoo kenn koy indi mu mën laa wax ne Ousmane Sonko kat keroog bi ma defalee lii jox naa ko 1000 francs mënoo génnee tamit benn dossier ci état bi ne Ousmane Sonko kat bii nii mbuxum la te moom ci la bokkoon donc sérieusement parler bu fekkee ne saraxatoo gumba yi nga bàyyi ko la mu yor su ngeen ko mënta jàppale bàyyi leen ko mu doxal normalement moom waxut ak yéen amul seen jot wóor na yàlla amul seen jot moom benn cible la am muy Macky Sall parce que Macky Sall moo yor état bi moom moo war a doxal su fekkee Macky Sall dem na ba mënatul a doxal ngir yàlla na bàyyi tranquillement jox keneen parce que tamit les hommes passent, les institutions restent même Ousmane Sonko bu ñëwee au pouvoir bu defee 2 mandats day bàyyi keneen ñëw mais mënuñoo nekk di jël ay nit ñuy def seeni mafia di jéem a détourner la conscience des ngir seulement pour seen nitu bopp mën a ne ci nguur gi ñu mën a continuer di ratt askan wi
di jël alalu askan yi di ko lekk loolu mënatul continuer ndax sénégalais yi dañoo sonn nañ buñ ko waxee sonn nañ ñemewuñ koo wax parce que léegi boo waxee ñu sànni la ci kaso bi loolu doo nga tax ñemewuñoo wax mais amul kenn koo xam ne ci digganteem ak yàlla ca Sénégal mën ngaa toog ne wax dëgg yàlla dëkk bi nice good fine lépp a ngi dox amul. donc mënu leen a ñëw nag di bëgg a xeex ki nga xam ne dafa bëgg dëkk bi dox lépp tege ci yoon mënul nekk oo ngeen bëgg nit mënoo bëgg le beurre et l'argent du beurre foog nga jël ci benn soo bëggee li jub àndal ak Ousmane Sonko boo bëggee li dëng nag nga ànd ak ñeneen parce que li mu wootee sacrifice yi mu def des années d'études des années de travail yor responsabilité familiale mu sacrifier loolu yëpp ngir sénégalais yi xam nga ne impôt domaine gisoo fa kenn ku mës a nekk di liggéey impôt domaine di dof lu bañ dàq amul parce que foofu bu dee alal rek danga fa am ay terrain am fa ay kër am fa alal ju dul jeex te kenn du la xam ngay dund dans la royauté te kenn du la xam su fekkoon Ousmane Sonko alal moo ko tax a jóg ak richesse foofu lay toog man biir na ma ni Ousmane Sonko bu tekkoon dafa collaborer ak ña nga xam ñu ne nekkoon ay ñoom Amadou Ba ak ñooñu heure bi fekk na moom mooy doon ministre des finances wala mooy doon directeur des impôts et domaines loolu moom leer na ma ndax bu dee compétence moom am na ko waaye nag comme dafa jub du mën a nekk ci seen biir boo jubee boo nekkee ci ñu jubul sa yow da ngay xabtalu doo mën a nekk ci seen biir te loolu yëpp li ko def mooy bonne éducation moo ko may ak ragal yàlla jullite góob gëm ne dee dina am gëm ne li fii loo fi mën di sàcc da ngay dee bàyyi ko fi te dem ba ëllëg yàlla di la mbugal ndax benn milliard boo sàcc ci Sénégal yi dara jar ko booy dundal da ngay dundal sa njaboot ak alal ju lew li ñëpp bokk ke benn groupe rek mënuñoo toog di ko lekk nit ñi toog di seetaan maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen baal ak di leen wax ne rek boo gisee ñëpp di tiire ci Ousmane Sonko gis nga Yékini bi mu fi nekkee roi des arènes ñëpp koo wax mën a Yékini loolu la rek exemple boobu laa leen jox mu gën a simple boo gisee ñoom ñëpp ñu wëlbati ko def Ousmane Sonko le cible numéro 1 c'est parce que xam nañ ne il s'est démarqué de war ne askan wi ne man ñii man ak ñoom bokkuñu sur des faits et des gestes yu précis yu clair yu ñëpp gis mu démarqué wu carrément ci ñoom seen clan yooyu ñuy def ak seen combine yi ak seen façon de faire yooyu nga xam ne depuis 1960 moom la ñuy def jeunesse bi fi nekkoon sax xaw a gëm dara sax léegi dugal nañ leen ci biir affaire bi ñu commencé ñoom it di xeex Ousmane Sonko nan ngay mën a nekk un jeune né après l'indépendance di xeex Ousmane Sonko ci idée yi muy développé ça veut dire que yow gëmoo dara yow yaa paa yi fi nekkoon depuis 1940 yéen a yem Ousmane Sonko mën nga ko xeex ci lépp waaye doo ko xeex ci ñàkk jub wala ci ñàkk compétence wax dëgg yàlla dëgg moom neexul nag dëgg ci boppam moo diis bu fekkee juboo dëgg di diis ci yow dëgg say nopp yi da ngay am problème mais nag dëgg mooy mujj bu ngeen fi jëlee Ousmane Sonko yi beneen booy dina ñëw gën a tàng Ousmane Sonko fuuf di leen ko jam subaa ngoon gu dégg bëccëg tant que àdduna bi mi ngi am tant que nit ñaa ngi dund au Sénégal dina am un jeune boo xam ne day jubal di xeex ngir askanam léegi nag Ousmane Sonko bi bu leen rawee ci Sénégal ak situation yi ñu toll nga xam ne situation bu catastrophique la Sénégal mi ngi ci pauvreté extrême ñu ngi ci presque 75% ci endettement ku mel ni Ousmane Sonko rek nga mën a jël mu redresser le pays delloo pion yépp fu nekk falaasa loolu rek nga leen Sénégal mën a am ci chance bu ñu am mooy loolu il peut redresser le pays ñi ko gëm ne daan non waaye booy bi nii nangam booy bi bërki démb non xam-xam soxlawul am téeméeri at soxlawul paa yaa ngi fi am 50 ans depuis 50 ans ñu ngi ci état bi te dara lu baax defuñ ko fi amul sens li am solo mooy courage politique bi ngay am ak volonté bi ngay am mais du yàgg fi maa ngi ziar ñëpp jërë ngeen jëf